bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillah di sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéey akonam ba ak képp ku méngoog moom di nuyu waa képpaangoog salaatu ala nabi nuyóob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu waaye nuyóob yi nag ma di ko jaarale ci yéen yi nga xam ne yéen a fi teew di leen sant di leen gërëm di leen ndokkeel di leen ñaanal ci sunu borom ngeen am fajug aajo biir ak biti yokku zaahiram wa baatina bi hurmatil Mustafa sallallahu alayhi wa sallama te yéen a nga ci yoon wi ndax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yi ma wax yëpp a ngi ci dana joxe barke dana joxe mucc dana joxe gudd fan dana joxe wërsëg dana joxe yi yëpp sama waajur wu góor mas na ma ne damaa mas a wax sëñ Abdou Lahad ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma gudd fan nee na sëñ Abdou Lahad ne ma saxal ci julli ci yonent bi mu ne ko damaa bëgg wërsëg mu ne ko saxal ci julli ci yonent bi mu ne ko damaa bëgg mucc mu ne ko saxal ci salaatu ala nabi nee lu mu ko wax rek mu ne ko saxal ci salaatu ala nabi kon yooyu yëpp da koy joxe te nag salaatu ala nabi mooy li nga xam ne boo koy def sa bopp nga koy defal ndax yonent bi suñ borom teg na ko fam ko teg ba noppi defal na ko la mu koy defal ba noppi waaye nag saa yoo jullee ci moom nag yow yaa cay njëkk a jariñoo ndax saa yoo jullee ci yonent bi rek benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon te nag jullig yàlla ci jaam bi benn yoon rek defar na àddinaam defar na àllaaxiraam te boo demee ci xadis boo xam ne muslim moo ko solo ak ahmad ak ku dul ñoom ñaar yonent bi nee na ku julli ci man benn yoon rek yàlla julli ci yow fukki yoon te ibnu hajar al haythami ba muy leeral xaddis bii dane saa yoo jullee ci yonent bi benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon benn yoon boo def rek yàlla julli ci yow fukki yoon te benn julli yàlla defar na sa àddina defar na sa àllaaxira mu ne nag ku yàlla julli ci moom na xam ne yërmaande suñu borom muur na ko ci wet yëpp te kat julli yàlla ci jaam bi mooy di ko tagg ak di ko tudd ci almalawul ala kon ku bëgg ñu di la tudd ca gàngoor suñu borom ga suñu borom du la fa tudd del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kon jullik yàlla ci jaam bi mooy di ko tagg bu dee jullik malaaka yi ci jaam bi mooy di ko ñaanal ak di ko jéggalu yàlla bu dee ci jaam bi nag ñaan la ak wormaal ak màggal te kat saa yu julli ci yàlla benn yoon rek ci yonent bi benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon waaye moo leen malaaka yëpp dañuy ànd julli ci yow kon ay njariñ nag yu xóot a xóot yu sew a sew mi ngi ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ba ca njëkk nit kiy julli ci yonent bi suñ borom da koy sopp képp ku bëgg a am cofeele ak suñ borom del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama te nag yàlla sopp la bari na njariñ lool ndax yow mi julli ci yonent bi yaa ngi feeñal sa cofeel ci ki yàlla bëgg tànn na ko boo ci saxee nag yow it yàlla bëgg la ba tey day taxa am lënkaloo ak jokkoo ak communion ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama saa yoo loo gën a julli ci yonent bi gën koo jege ci maanaa ak ci ruu donte doo ko gis xam naa ay jëmm yoo xam ne nii daanañ bari lu ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di ko def 22 000 par jour ba mujj gi jamono ji bañ koy soog a tàmbali nag dañ daan gént yonent bi lu bari waaye ñu dem ba ca mujj ga géntutuñ yonent bi nee na mu am bis daal guddi ajjuma mu ne daal man daal nii ma gëjee gis yonent bi daal ci gént mbaa damaa yàqule mbaa damaa def bàkkaar
nee na guddi googu lépp lu ñu wax ne ku ko def dana tax a gis yonent bi lam ca man def na ko tëdd waaye nee na géntul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ba mu jullee suba ba noppi tuuti rek gëmmentu dugg ko mu tëddaat di nelaw nag fa la gént gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na mi ngi tëdd jaaxaan yonent bi ñëw tëdd ci kawam teg dënnam ci kaw dënnam ñuy wax nee na ñuy waxtaan di waxtaan ba ci yàgg mu ne ko ah yaa ngi bëgg a dem te man dama laa gëj a gis xamatuma kañ laa lay gisaat mu ne ko li ngay def nii boo ko bàyyiwul foo toll sama ruu mi ngi ànd ak yow te booba kooku nee na salaatul faatiha la daan liggéey bis bu jot 22000 kon boo dee julli ci yonent bi boo ko yëgul da nga dem ba àgg ci foo toll ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak yow li ma bëgg a wax rek mooy julli ci yonent bi boo ci saxee da ngay am affinité ak yonent bi da ngay dem ba sax yu teraater yi lu la ci naqare da nga gént gis yonent bi mu wax ceeg yow loolu nag tolluwaay la yàlla nañ fa yàlla àggaleel kuy julli ci yonent bi bokk na ci njariñ yi muy def te ñu bari duñ ko waxtaane mooy day nooyal sa xol day dundal sa xol mboolem gàkk-gàkki ayib yi nekk ci biir xol da koy dindi fi mu toll ni ku rëy ku iñaan kuy ëmbal nit mañeel ku gaaw a gis boppam yii yëpp kum ne ci yow nga bëgg mu dañ la ci gën a gaaw mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne da nga dem ba àgg ci loo xam ne ku la ko waxoon nga jaay ko sa bakkan nit wax la ko nga muñ ko dem julli ci yonent bi day def loolu kon day leeral xol da koy dundal da koy fees ak dell ak leer da koy feesal dell ak xam suñ borom day tax a mucc ci bàkkaar yi feeñ ak yi nëbbu lu ko gën a gaaw ci far bàkkaaram amul gis nga sëriñ Sohaybu bu mu Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhuma téere bi mu bind tuddee ko Naylul Awtaar fajug aajo ci far bàkkaar dajale ci yu bari yoo xam ne day far bàkkaar waaye ba mu demee ba ca mujjug téere ga nag léegi nag yi ma tudd fii yëpp li ci gën a màgg ci far bàkkaar gën caa rëy gën caa ëpp njariñ mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ci mu kaffiraatu zunub yu mag yi ca la bokk nit dana dem ci salaatu an bi ba fu mu teg tànkam ku fa teg tànkam yàlla jéggal ko kon loolu la waaye képp kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama da ngay dem bay teew ci xadratul malawul axla waaw di teew ca foofu ba mel ne yaa ngi seen biir lu ko waral mooy saa yoo julli ci yonent bi ñu tudd sa tur foofu loolu nag teraanga ju mag sëkk la aka bari ñuy dox ci kaw suuf gi kenn xamu leen waaye ña nga siiw lool ca gàngoor ga ndax leen ko may mooy lu ñuy julli ci yonent bi ndax saa yoo julli ci yonent bi rek yow itam ñu tudd sa tur di la kañ suñ borom di la tudd sa tur malaaka yi di tudd sa tur nga siiwa foofa te nag siiw baax na lool waaye fa mu gënee mooy nga siiwee ci almalawul axlaa sëñ Tuubaa sax am na lu mu juñu ci loolu ca Masaalikul Jinaan nee na léeg-léeg nga gis ku siiw ci àddina lool foo ko tudd ñëpp xam ko mu ne waaye fa huwa kal xirdi la dar rahmaan yi ma nga mel ne golo fa yàlla waaye boo ko tuddee rek ñëpp xam ko mu ne waaye nga gis ko xam ne kenn du ko xam kenn du ko bàyyi xel te nag fekk ma nga jege yàlla lool lu mu ne yàlla defal yàlla def loolu kon nag loola bokk na ci la cay maye mooy di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku julli ci yonent bi sax yaa ngi liggéeyal sa waajur yaa ngi koy liggéeyal liggéey bu mag rawatina bu dee kuy dund mën na ko bañ a xam waaye bu dee ko faatu moom ngay julli ci yonent bi la ngay defal sa baay moom ca saasa la ko yëg te loolu mooy am na malaaka moo xam ne nii dafa nekk ci barabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ma ko wax ak ay malaaka yuy wër sa yaaxi na fil ardi nga xam ne ku julli ci yonent bi rek ñu jël ko gaaw yóbbu ko ci yonent bi te bu ñu àggee dañaan ko diw doomi diw moo julli ci yow
yonent bi dégg sa tur dugg sa turu baay loolu nag lu neex la ca ki nga xam ne ma ngi ci barsàq waaye bunt yu tëju la gën a gaaw ci ubbi ko buntu wërsëg ak buntu xam-xam ak buntu nangook la gën a gaaw ci ubbi ko mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama julli ci yonent bi day yar bakkan day sellal bakkan day tax nga am tëbb ci leeruk Muhammad ci say wax ak ci say jëf fi mu toll nii kuy julli ci yonent bi ba mu saf sàpp ci sa làmmiñ saf sa yaram soo waxee rek ñi am basir ñëpp xam nañ ne yow mi da ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day tax waxtu wane nga ànd ak yonent bi ci sa xol day tax yàlla dindil la kiraay yi dox sa digganteeg sa borom ku bëgg kiraay yooyu dañ la ci gën a gaaw mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day taxit yonent bi ràmm la ci àddina njëkk àllaaxira ba lu la naqare ci àddina rek nga gis yonent bi ngeen wax ci day tax a mucc ci fitnay jamono ak mbas yi day taxit saa yooyu julli ci yonent bi ruux yonent bi teew waaye ba tayit julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day sawar day tax sa ruux sawar day tax nga am compréhension nga am ak dégg dalay yóbbu ca maqaamaatul ihsaan waaye day tax ñu yëkkati sa tur sa tudd ci suuf ak ci asamaan képp ku julli ci yonent bi yàlla yëkkati sa tur ci biir nit ñi ba nit ku la xamul sax koo mës a giseel sopp la waaye day tax yàlla jox la xikma day taxit yàlla di la dimbali di la jàppale kon julli ci yonent bi daal mi ngi noonu njëriñ kese la ngëneel kese la kon nañ ci góorgóorlu nañ ci ànd nañ ci nosu ndax njëriñ kese la te nag kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëriñ yi wax yépp mën na laa ëmb waaye nag ku faatu ba dugg ci bàmmeel moom da nga xam lu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jariñ boo demee ca Majmahun Nurayni Sëriñ Tuubaa ma ngi fay nettali loo xam ne ne Yuusuf da baxaa nettali na ko boroom xam-xam yu bari nettali nañ ko ku jigéen ku doomam faatu woon muy ñaan yàlla gis ko bañ tegtal ko julli koo xam ne ni ñeenti rakkaa la su ko defee dana ko gént mu gént gis ko ñu boole tànk ya ak loxo ya ceene ko njoñ ko rek ni ñuy def ginaar di ko sotti ko tron bu tàng noonu la ko waajuram gisee ñëw wax ko alxasanul basri yi waaye ñu teg ci ay fan yu gàtt alxasanul basri yi te nag xasanul basri nituk yàlla la ci taabixiina la bokk na ci ñi Sëñ Tuubaa di def tawatul ci ñoom ca Tuhfatul Mutadarrihiina ku dëdd woon àddina la xasanul basri géntal boppam gis ndaw soosu jigéen la woon doomam jooju faatoon mu gént gis ko mu nekk ca biir àjjana sol mbaxanay buur yooyu toog ci njawaane urus nee na ma ne ko yow luy sa mbir yow fan yi ci ginnaaw nit ñu ngi la gis nga nekk ci mbugal tey ma gis la ci melaw bii nga nekk mu ne ko sunu mbir de mooy man de armeel yi ma nekkoon matoon nañ fa juróom-benn fukki junni yu teg juróomi téeméer ci ay néew ñëpp a nekkoon ci mbëggalum suñ borom waaye benn waay moo romb suñ armeel ya julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam genn julli rek yéenuñu ko bañ séddee genn julli googu man ni nga ma gisee nii ci la amee xéewal gi ma nekk nii loolu Sëñ Tuubaa moo ko nettali ci Majmahun Nurayni kon xaw ma ñan waaye ñi faatu moom ku leen defal salaatu xam ne bi ñu jot ci ca saasa am na ci koo xam ne moom Sëñ Tuubaa nee na ne dañ koo dugal ci bàmmeel ñaari malaaka yi Munkar ak Nakiir ñëw bëgg ko audité tàmbali koo laaj waaye nee na dañoo agsi rek taxaw rek benn waaye dox sama digganteeg ñoom waaye ju rafet nee na di xañ xeet gu neex nee na daal may man li ma war a tontu ma tontu ko
nee na ñaari malaaka yi dem mu bëgg a dem mu ne ko déet sa waay mënoo demee noonu de yow yaay kan mu ne ko man jëmm laa joo xam dañ maa bind ci julli ci yonent bi ba nga daan julli ci yonent bi ci lañ ma bindee ba noppi yàlla joxoon ma ndigal nag foo nekkee ci xat-xat ma ñëw dimbali la moo tax bi nga tollee fii ma ñëw di la dimbali Sëñ Tuubaa nee na am na kenn ci gaa yu baax yi nee na dañ ko doon càmbar ñu réglé ay bàkkaaram càmbar ay julli ci yonentam nee na julli ci yonentam ëpp nee na ma dugg àjjana loolu ko dem da nga ko gis ci Majmahun Nurayni kon nag lu baaxee nii lu amee njëriñ nii lu gànjaroo nii ku ci xas tab bi mooy ci gën a góorgóorlu gën a jàpp mu dëgër moo la ci war te it beneen njëriñ am na ci fi mu toll ñun ñi ñëpp ku fexe ba nit di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama da ngay am yow li ngay julli waaye ki nga tegtal julli ci yonent bi lu mu julli ci yonent bi yow nga am ci tiyaaba ji ndax addaalu alal xayri ka faahilihi kon noo ngi sant di gërëm di soññ sama bopp di soññ ñëpp di ñaax ñëpp ñu gën a góorgóorlu jëm ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te kat Sëñ Tuubaa ak dundam ca la ko jeexal moom mi ñu sunu yaakaar ak dundam ci la ko jeexal bañ na ko ba xaaj am atam juróom-benn weer yi julli juróom-benn weer yi tagg waaye nee na tagg yi may juróom-benn weer yi may tagg yonent bi dama koy mixé ak julli ci yonent bi juróom-benn weer yi may julli ci yonent bi dama koy mixé ak tagg yonent bi kon mën ngaa wax ne kon Sëñ Tuubaa dundam gépp tagg la ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te boo demee ca Masaalik lam ca wax ci julli ci yonent bi ñëpp gis nañ ko nee na day tax day leeral xol di defar zahir mooy apparence di àggale nit ki ci àjjana ba noppi nag di tax mu jege yàlla jege yonent bi ba noppi di ko jañal sawara di ko fegal lépp lu ko yitteel kon daal maa ngi yemale fii kàddu gi di dog ngànt di jéggalu di leen sant di leen gërëm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu